firee feebar ngir maanaam yi yàqu da ngeen koo firee feebar ba pare maanaam yi mel na gën a jag faf da ngeen koo firee feebar maanaam da ngeen koo firee feebar waaye taxul maanaam yi yàqu maanaam yi dafa gën a jag léegi nag boo ñëwaatee danaa la wax al asqam lan lay tekki ci al luga daarijiya ndax al quran sax ay baata gi ci yoo xam ne du arab te ca yàlla la jógee kon nag lu jóge ci yonent bi itam jombul ne mën naa am beneen baat boo xam ne ca làngu milieu ba mu wàccee lay doon loolu danaa ci ñëwaat ci sama audio bii di ñëw boo tontoo fii waaye sama audio ba ca kaw tontu wa ci daara da ngaa indiwaat ay wax yoo xam ne ajnabi yàlla ci li ma doon wax. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xalifa boobu yow xam nga da ngay falsafa yow xadis insi al Muhammad bi firiwu kama yanbaxi firiwuloo ko di kama yanbaxi da ngay falsafa da ngay théâtre wallahi da ngay théâtre mbokk mi dama lay wax ni Jawharatul Kamal te ci yow la rek laa déggee ci maanaam ginnaaw yéen da ngeen am aqida ñu koy dajji ngeen bëgg ko layal fon jaan ngeen layal ko ala kulli xaal da ngeen koy layal xam nga fi'lu sudaasi bu ñuy siyaaxe ci asqam afala tafdil ci al asqam istiqaama al asqam nga ne mi ngi ci ibnu malik li ñu jàngoon ci sarf mooy afala tafdil ñu ngi ko siyaaxe ci fi'lu sudaasi karim akram majid amjad jamil ajmal sulaasi ci sulaasi lañ ko siyaaxe mais lii nga wax tey ji lu bees la te li nga wax ni dina bett ñëpp ñoo xam ni lugawi yuun wala sarf yuun lii dana leen bett trop xam nga lu tax mu leen bett c'est parce que yow da ngeen am aqida ba pare ci Jawharatul Kamal fadl bi ngeen ko jox ak ni mu amee ni mu nekkee shay raki jiddan ba ñu koy naqdi ay ulama di ko naqdi fon jaan ngeen contre attaque ndax ku ñuy attaque moom da ngay fayu buñ la dóoree da ngay fayu ni la demee xam nga wax naa la fi sànq loo xam ne da nga ma wax sànq ne ma sirataka dafa ne al aqla al aq aynul maarif al aqwam moo tax ma ne sirataka tam al asqam li muqaabal as saja waaye déggal li ñeneen ñi wax te loolu mooy li gën a wér bu mu ne aynul maarif al aqwam moom zanna anna al asqam bi maana al aqwam noonu la demee axtaa donc noonu la demee axtaa léegi nag yow dama doon am fu mu doon dugg yow sànq xam nga dañ Jawharatul Kamal فهي إملاء رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا الشيخ رضي الله عنه إملاء ينتهي الموقع إملاء يقظة لا مناما فمن فضلها الذي ذكره الشيخ رضي الله عنه أن المرة الواحدة تعدل تسبيح العالم 3 مرات بوكو واخي بن يون موي Jawharatul Kamal deng maam dafa melni moy tolok sabalu aduna bi ñetti yoon manam aduna bi bu nekké 7 milliards dañ ko multiplier par 3 بشرط طهارة مائية طهارة مائية laab goo xam ne da ngay jàpp tahaara turaabi mën la permettre nga zikr ko wa anna man laazamaha kulla yawmin 7 marrat ku koy def juróom-ñaari bés bu nekk yuhibbuhu nabi yonent bi dina ko bëgg wa anna nabi wal xulafa arba yaxduruna maa zakir yonent yàlla Muhammad ak xulafa arba danañ teew maa zakir inda taasi inda saabi'a bu mu amee 7 per minha laa yufaariquunahu xataa yafraga min dikriha lii mooy li nga xam ni mooy àllikale ji lii ngeen ne yonent yàlla Muhammad moo ko jox Cheikh radiyallahu anhu te yonent yàlla Muhammad bu joxee mbir bu fekkee dafa amul ku mu jox lu mu jox dafa jox nit mbir loolu wax yu lay nekk waxtuma li ñuy jaamu yàlla wax yu lay nekk ndax allahu rabbul mashru allah rabbul maabud bi ma sharia kon lii da nekk mashru te li ñaata milliards millions nit ñoo ko gëmul léegi ñi ko gëmul luy seen atte te weddi benn atte weddi benn xadis bi wér bu jóge ci yonent Yàlla Muhammad da lay def kaafir te lii
nee nga yonent yàlla moo ko jox cheikh yaqzatan laa manaaman loolu ngeen gëm kon leen seen gëm-gëm mooy képp koo xam ne gëmul lee day nekk kaafir fi nazari ahli al ilmi. sëriñ Medoune gis nga yow damaa yaakaar da ngaa dégg gaa yi wax nii rek yow nga ñëw di wax te maîtriser woo li ngay wax man loolu laa yaakaar ndax yi ngay wax nii nga ne yow ismu tafdil li nga ci xamoon mooy ci sulaas yi lay jógee léegi loolu balaa ma la ci weer dama lay laaj ndax dogu nga ci ismu tafdil ci sulaas yi rek lay jóge bu boobaa am na question bu ma lay posé boo xam ne ci alquran lay jógee loolu boo ñëwee nga tontu ci ndax ismu tafdil mënee su koo jële ci lu ëpp sulaas yi ndax mënee su koo jële ci ab sudaas yi ismu tafdil man li ma wax mooy mënees na koo jële ci as sudaas yi te li ma wax alquran def na ko tëgg na ismu tafdil jële ko ci ab sudaas yi yow nag bu fekkee li nga wax ne ismu tafdil mënee su koo jële ci ab sulaas yi bu fekkee loolu maanaam mënee su koo jële lul ci ab sulaas yi bu fekkee loolu dëgg la ci yow taxawal na nga taxaw dëggalal ma loolu ma indil la ismu tafdil ci alquran boo xam ne ab sudaas yi la jógee bu boobaa kon xanaa doone alquran moo juum comme que yow ismu tafdil ci kii rek nga ko xam ci sulaas yi rek nga ko xam waaw léegi maa ngi doon bëgg a ñëwaat ak yow ci troisième étape bi nga xam ne ci la débat bi waroon a jeexe te mooy asqam dañoo wax ne istiqaama la firi ko mu jub maanaam ak njub lay tekki ñu firi ko mu jub ñu dellu ne asqam ngeen ne asqam feebar lay firi ñu fekk si leen ci ñu firi ko mu jub ngeen ne kalima bi aamiya la ñu bëgg leen a fekk ci aamiya bi même aamiya bi day jub asqam karaama gu rëy moo nekk foofu noo ko firee day jub boo ne kalima bi aamiya la boo firee mu jub nga ne feebar lay tekki boo firee mu jub nga ne njub lay tekki boo firee mu jub léegi nag mu des xadis bi nga wax ne firéewu ma ko dama ko war a firee xam nga Medoune daal yow da ngay wax di sànni rek léegi firil ma ci wolof jumla bii uuaku kama yuuaku rajulaani firil ma loolu man ni ma koy firee mooy damay feebar comme ni ñaar di feebare ndax waxul waictu feebar naa uuaku loolu mooy feebaram feebaru ñaar mooy feebaram uuaku kama yuuaku rajulaani damay feebar comme ni ñaar di feebare feebaru ñaar lay feebar kon feebaru kii ak feebaru kii ngay boole muy sama feebar léegi loolu lay tekki noonu laa koy tekkee yow noo koy tekkee uuaku kama yuuaku rajulaani minkum noo koy tekkee léegi wax ji pour mu bañ a compliqué trop ñaari laaj laa la laaj ndax ismu tafdil mënee su koo jële ci ab sudaasi waaw wala déet uuaku kama yuuaku rajulaani lu muy firi ci wolof firi ko نعم السنة النبوية هي المصدر الثاني للتشريع فقد كان الوحي ينزل على النبي بالسنة كما ينزل عليه بالقرآن سو بيت الرواية دم moo tax bëgg wax li may wax balaa moo dem sunna annabawiya mooy ñaareelu mooy deuxième cosaan deuxième source ci tashri'a te Allah rabbun mashru' rabbun ma'bud bima shuri'a faqad kana al-wahyu yanzil ala an-nabi wahyu dana wàcc yonent Yàlla Muhammad bi sunna kama yanzilu alayhi bil Qur'an ndax al-Qur'an ak sunna waxyaani wax maanaam al-Qur'an wahyun sunna wahyun al-Qur'an nee na wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yonent Yàlla Muhammad du wax lu mu wax du wax ci bànneex bakkan lu mu wax dëgg la wa qad awjaba Allahu ta'ala ala al-mu'mini at-taslima at-tam li kalami nabi yonent Yàlla Muhammad yàlla dafa waral ci way gëm yi ñu soumission totale ñu womatu total ci wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa hadisihi ak hukmihi te lii ngeen ne yonent Yàlla man moo ko joxe bu amee xukm boobu topp ko da nekk lu war mu ne xatta laqad aqsama bi nafsihi yonent Yàlla Muhammad de yàlla waat na ci bakkenam ci boppam anna man sami'a kalaama nabi képp koo xam dégg nga wax yonent Yàlla Muhammad summa raddahu te mu delloo ko bañ ko jël walam yaqbal bihi ka annahu laysa min al iman fi shay amul ngëm ci dara
yàlla ne falaa wa rabbik laa yuminuuna xatta yuxakkimuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xaraj mimma qadayt wa yusallimu taslima lida waqaa al-ittifaq bayna ahli al-ilmi ala anna man ankara xujjiyat sunna bi shaklin aam képp koo xam ne weddi nga sunna ak layam aw kadaba xadisahu wala nga sax nga weddi benn wax ci wax yonent Yàlla Muhammad foo yaalam annahu min kalaamihi nga xam ne lii wax yonent Yàlla Muhammad la faqad kafar miftaaxu sunna miftaaxul janna fi ixtijaaj allujna daaima ne alladi yunkir al amala bi sunna képp kuy weddi jëfi sunna yakunu kafiran li annahu mukadib day weddi lillahi wa rasulihi wa li ijmaa al muslimin kon ñun li ma la bëgg a wax mooy jawharatul kamal moom jégul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa rabbil kaaba ndax kalaam raqiq jiddan raqiq ndax al asqam ji rek moo leen di wan ne arab du tëgg siixatu afal tafdil noonu du ko tëgg noonu abadan loolu nag mi ngi yaa ko wax c'est parce que comme yéen dañ leen attaay defoon daan ngeen joxe ay preuve mais lii moom mënul nekk yaa ngi wax nag naan bon sa niveau daa wàcc non xam nga suufeel xam naa man ci suufeel ma ngay mujj xam naa ko mais ala kulli xaalin li ma gëm dinaa ko wax ñu doon wax naan muy doon day daw débat bi man du ma daw ci débat al asqam abadan c'est parce que am naa ci leen am naa ci tasawur waadex ne jigul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kii naqsun dañ ne sabbun daanaka ŋàññi la ci yonent Yàlla Muhammad naka lay waxee loo xam ne ñii dañ naan nii la ñii jam baat bi ñu koy jam yonent Yàlla wax dara ñu koy jam yonent Yàlla Muhammad naka lay waxee te atiya jawaami alkalim naka lay waxee benn wax ñu koy jam arab yi di ko jam naan lii wéru loolu xam ngeen problème la axi kay problème la xadis bu wér péng ñu koy jam naan lii wax ji wérul allah yonent Yàlla kaana fasihan kaana baligan kaana lasinan kaana mufawahan lii moom du wax yonent Yàlla Muhammad salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw Medoune bul ne ma ay bañ ne aynil maarif al aqwam siratika taamil asqam dafa njortu dafa lii dafa laa kan moo wax ne dafa njortu ak ki wax ne dafa njort fu mu teg na daa njortu fu mu teg ne ki doon def jawhara daa njort te kooku yonent bi la fu mu teg na dañ ne baatu al asqam mooy sunu waxtaan man ak yow baat bi la ñuy teg ci al luga al arabia seet ba xam al luga dàq na ko seet ba xam sarf dana ko dàq wala déet loolu la ñuy wax waaye ay ba mu waxee lii daa njortoon lii yooyu yëpp ay waxi patati patata la ay wax yu tegul ci xam-xam la rek Medoune beneen bi mooy jawharatul kamal boo ko jàngee juróom-ñaari yoon waaw loolu yëpp gëm nañ ko waaye du waxtaan wi tey baatu asqam mooy suñu waxtaan yi ngay wax ni ay mu jox ko fii mu kii ko fii mu laaga fii rada kii yooyu waxuñu ko baatu al asqam la ñuy wax uuaku kama yuaku rajulaani lu muy firi loolu lañ lay laaj tontu liñ lay laaj Medoune tontu liñ lay laaj uuaku kama yuaku rajulaani mooy lan lay firi bi ci des mooy ab sudaasi ndax manees na cee tëgg ismu tafdil waaw wala déet loolu lañ lay laaj mbiru sarfu la waaye du mbiru waxtaane wuñ jawharatul kamal benn baat lañ am soxla tey ci jawharatul kamal muy baatu al asqam man ak yow ñu wuute ci léegi da nga may tontu ci li may laaj Medoune ku ñuy déglu dana xam ne yow mi waxee woo xam-xam parce que problème bi mooy li nga liiroon jeex na fi mu toll nii léegi nag mënatoo taxlil li nga doon wax mënatoo koo taxlil il faut nga génn mawdu bi duggaat ci yeneen yoo xam ne du mawdu bi te des na benn tomb bu ma war a indi ndax jawharatul kamal ndax baatu al asqam dafa ñëw ci ñetti anam ndax dañ koo génnee ci dafa nekk ismu tafdil ci istaqaama ñu firi ko mu jub kocc ngeen ne du noonu te nag fasu leen ci yéenee sarf ngeen daal di koy wutal seenum prix daal di koy jële ci saqama ak saqima muy feebar na ñu fekk leen ca firi ko mu jub kocc ngeen yóbbu ko ca al aamiya ne kalima aamiya la daarijiya aamiya dañ leen di fekk si ca kalima daarijiya baatu al asqam lu muy tekk ci ad daarijiya ci laa jëm foofu la débat bi di jeexee loolu ci laa jëm
moo tax pour wan la ne maanaam liñ leen sax li leen gaañi sax wan leen que nii bindal leen que nii yu tond la xóotul ndax dañ naan leen baat bi kenn du ko wax yam ak yéen foofu mais duñ leen wax lu tax duñ dugg ak yéen ci biir ci baat bi duñ ko sarfu duñ seet maanaam duñu dem ci istiqaaqul kalimati baat bi fuñ ko yette fan lañ ko jële loolu duñ ci dem dañ naan bii kenn du ko wax bii daal lii bii dafa dugg na fi génn na fii kese loolu nag du xam-xam moo tax fi mu toll nii li nga liiroon ci baat bi yow jeex na takk ndax alhilaali moom nga doon tudd noonu ndax jàng nga raddu bi Umar Mas'ud at-Tijaani def ci moom raddun amarru min al fulful haadi an ilmiyan bu doon jàng nga ko da ngay rusa tudd sax alhilaali ci boppam kon ñëwal tontu li ma lay laaj moo gën a nekk farata maa ngi déglu sa audio 4 minutes bi. salaamaaleykum mbokk mi yow xam nga ne al asqam siraataka taamul asqam dama ne moo bi dafa am problème aw yoon kenn du ko melale feebar siraataka taam al qawim awil mustaqim doo musuloo gis ci al lugha al arabia ataxaddaaka nassan arabiyan wala ci wayu arab sax qasida arabia nga gis ñu siyaaxe al asqam jooju ci wax comme nag njuumte la nga ne ci yonent bi la jóge kii naka la jóge ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax joo xam ne rek jidda ngeen ci wax yonent yàlla fa la jóge moo tax may la lan mooy xukmu lan mooy attey man mi nga xam ne gëwma ci yonent yàlla Muhammad gëwma ko lan mooy sama atte ak attey lan mooy attey ñi nga xam ne junni nit ñuy dajji lii di jël ay téere di ko dajji guddi ak bëccëg lan mooy seen atte ci charia islamia bu fekkee ne nga yonent yàlla moo ko wax ak wax yi la wala lan la maa ngi lay wax laaj naa la tontuwula ma yonent yàlla Muhammad lii mu wax nii nga ne yonent yàlla Muhammad moo ko wax ci moo la jóge lan la xanaa diine ji matul ba yonent yàlla Muhammad di indiwaat lu bees xanaa yonent yàlla Muhammad moo teqale aw xeetam yonent yàlla Muhammad génn àdduna ballaga risaala wa addal amaana wa nasaxal umma wa kashafal gumma wa jahada fi la xaqa jahataatu yaqin waaw mu wàññeekuwaat di jël am leneen di am ñu koy jagle di leen ko jox ñooñu am ci ndigal di ko joxe ba ñooñu ñu wax sax ne képp ku amul ndigal bu ko joxe ba ñu dem sax ba dégg nga maam képp koo xam ne yaa ngi koy zikr da ngay am tahaara maaiya tahaara maaiya tahaara turaabiya mën la ko jox te alquran nga koy jàng bi duna tahaara maaiya ngay julli bi duna tahaara maaiya boo amee ngant ma ne wax ji moom dañ cee war a taxaw al asqam waru la nekk sama débat yow rek war na nekk sama débat ak képp koo xam ne aalim nga yee doomu aadama wala leen lii njuumte la jógul ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom de ci keneen la jóge sëf yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lii moom jógul ci yonent yàlla Muhammad wa rabbil kaaba mën naa ko waat jógul ci yonent yàlla Muhammad xanaa boobu laa am ndax yonent yàlla Muhammad du wax loo xam ne nit ñi dañ ciy discuter naan wér naag wérul yonent yàlla Muhammad xadis daif sax xadis bu wér kenn du am sikk sàkkan lii jub na wala jubul ndax nii yonent yàlla Muhammad u'tiya jawaami al kalim mais nii yastaxil an takuna min kalaami al arab yastaxil an yakuna min kalaami al arab lii du kalaam yonent yàlla du waxee lii te yonent yàlla dama ne yonent yàlla kaana fasixan lasinan mufawaxan balixan du waxee nii yaa axil karim ndeysaan xam naa daal théâtre tëxee ku ko seetaanoon xam naa rek mooy xaw a ñëw nii maanaam gis nga fii nii wax dëgg yàlla Médoune takallama kathiran walam yaqul shay'an mi ngi nee na sunna mooy lii laaju ñu la loolu baatu al asqam ndax arab nangu na ku ko wax wala nanguwul ku ko wax bu fekkee nanguwu ko foo ko teg loolu la ñuy laaj nga naan ay sunna mu wàcc fii alquran wax yaa ni dugg na fi gën maanaam li ngay wax ak ñun li ñuy wax daa bokkul jawharatul kamal fu ko cheikh jëlee laajuñu loolu tey laajuñu la loolu da ngay bàyyi ba ëllëg ñu laaj la loolu tey laajuñu la loolu yonent bi moo ko jox ak joxu ko laajuñu la loolu baatu al asqam yow noo ko mën a laajee ba wax ne baat bi wérul arabiyan wérul loolu ñun loolu lañ lay laaj te loolu yow waxoo ci uuaku kama yuuaku rajulaani yonent bi nee na feebaru ñaar laay feebar
yow nee nga loolu firiwul loolu lu muy firi wax dëgg yàlla mbokk yi ñuy dégg laaye biir leen Médoune mu wax ñu loolu lu muy firi uuaku kama yuuaku rajulaani loolu lu muy firi waaw ab sudaasi ndax kenn mënu cee def ismu tafdil ci sulaasi kese lañ koy tëggee wala déet loolu la ñuy wax waaye waxuñu ngeen tey sunu mawdu nekkul ci lan mooy sunna bu ci nekkoon ñu wax ci sunu mawdu nekkul ci alquran wax yu la am du wax yu nekku ci léegi waxal ci li ñuy wax parce que dafa am tomb boo xam ne ci lay bëgg a jeexale ji ca laa jëm parce que fi mu toll nii man xam naa ne yow daane nga wax dëgg yàlla xeebu ma la sax nag waaye wax dëgg yàlla séentu woon naa la fu gën a kawe daal waaw fu gën a kawe xam naa su ma dégloo sa audio bii moom benn audio rek laa ci def arrêté parce que wax dëgg yàlla ñun li ñuy wax waxoo ci te li ma lay laaj tontuwoo ci naam te ñun li ñuy wax baat bi niñ ko firee saqima ak saquma dama ne jamii al maajim al lugawiya noonu lañ ko firee dama ci mu'jamul wasit dama ci maajim yépp yow doo dem ci benn maajim muy firee al asqam di ko firee la gën a jub wan ma benn mu'jam boo xam dem nga ci nga firee ko al asqam ki gën a jub doo ko ci gis al asqam ki gën a feebar rek lañ lay wax ñaareel bi comme yéen li ma la wax rek moo ci nekk hunaka alim sudani tijani moo indi lii gis naa ko ci net bi ñu naan boo jëlee sudaasi nga baddal ko taxyir ko bil yaayi bil nooni bil xaafi bil miimi bil jiimi di nga am nangam ak nangam yooyu waxu kuy génn waxu ko daan sar la waxu koo xam da nga bëgg maxaraj la donc nag amul dalil ibnu malik nga ne wax na ko nga ne ibnu faris wax na ko ku ne nga ne ibnu labun wax na ko ma ne mbir mi demewul noonu lii da ngeen ko war a xoolaat bu baax a baax jàngataat ko xool li nga xam ne mooy lu wér ngeen def ko changé leen ko ne leen siraataka taam al mustaqim awil qawim badalan min al asqam ndax asqam ki gën a feebar lay firi fal ni ñu koy firi nag inni saqim de ibrahim di wax yow hada tafsiruka waaye li wala may wax ci inni saqim leer na ay inni marid saqim firi nañ ko firee nag wala may firee loolu mooy lu wér mais sa tafsir bi yow yaa bëgg max rek dafa metti nag saa xam ngeen yéen macha allah Sénégal dafa bëri ay tijaan alhamdulilah ay nit ñu baax lañu ñu baax macha allah léegi nag buñu demee dem bañ naa leen lii ngeen di zikare dafa am problème fil uslub loolu problème dafa jaar mu metti leen mais ala kulli xaalin loolu moom dëgg mënu ko indil dalil bu wér waaw salaamaaleykum sëriñ Médoune kenn laaju la affaire tahaara maaiya tahaara turabiya tahaara xawma lan loolu kenn laaju la ko liñ lay laaj mooy baatu al asqam ndax mënu la jóge ci fi'lu boo xam ne sudaasi la loolu lañ lay laaj uuaku kama yuuaku rajulaani lu muy firi ñun loolu lañ lay laaj li ngay wax laajuñu ko yi ngay wax du débat bi ay yonent bi dina ji mat na al yawma akmaltu lakum dinakum waxuñu loolu dañ ne baatu al asqam mooy débat bi tey dañ doon munaaxasa ci kalima al asqam wér nañu wax ko wala wérul du doy mukk xalifa mbub ñëw ne baat bi de wér na ba pare du indi lay dafa war a indi ay taxlilaat yu tegu ci xam-xam du doy mukk Médoune ñëw wax ne baat bi wérul ba pare du indi lay da ngay indi aw lay woo xam ne day tege ci xam-xam loolu la ñu wax waaye waxuñu ne naan yonent bi joxu ko loolu mënul nekk yonent bi du wax lii rakiik mel na rakiik daa bees ci yow luy rakiik lan mooy rakiik lan baatu al asqam lañ wax nga wax ak wéradéem min xaysu luga wa min xaysu sarf loolu lañ wax wa min xaysul maana bu fekkee loolu mënoo koo wax nañ tëj débat bi parce que lañ lay laaj waxuñu uuaku kama yuuaku rajulaan lu muy firi waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw dafa am alaaka comme li ñuy wax moom comme li ñuy wax al asxam dafa nekk ci ci benn jumla te jumla bi ngeen ne yonent yàlla man moo ko joxe fu ñu jaar wax ci loolu kenn mën cee ñàkk bañ wax waaw ndax ba may wax man ba ma ne asxam moo jawaahirul kamal wa jawharatul kamal laa bind
fu ñu jaar wax ci c'est parce que mënu leen a indi lu bees ci diine ji ne yonent Yàlla Muhammad moo ko joxe ba pare ngeen ne kenn du ci wax fu ñu jaar wax ci al asqam la ñu waxoon la ñuy wax ak mu talsam tey jii ci asqam la ñu nekk mais madmun bi asqam dafa nekk ci jumla nekk ci benn nas boobu bu lii wérul rek buñ ko wéradee bu wérul lii dootul wér moo tax ma bëgg a wax ne lii wérul salaamaaleykum yow yaa ko ci bëgg loolu damay loolu yow rek yaay ki nga xam ne yaa ko ci bëgg a jële yow rek lay de anta farid yow dong anta wahid koo xam ne yaa bëgg a jël al asqam firee ko ka gën a jub di ko indil ay day naa istiqaama mbokk mi waxal lu mën a nekk waaye waxal lu mën a nekk dalil day leer nit buy wax day indi dalil bu leer indil lu leer booy wax da ngay indi lu leer dalil bu leer li nga xam ne moom la ulama yi wax ci maajim yëpp liñ ci wax mooy saqima wax nañ ci lu leer naa ñi maajim bi laa wax nag yow dooma wax benn moojam boo xam ni day firi al asqam ka gën a feebar wax ma ban ci lugawiyan bu lugawiyan mbir mi lugawiyan la ñuy wax lugawiyan avant sarfiyan mais lugawiyan ndax loolu am na benn moojam bu ko wax amul moo tax doo si dugg mukk waaw mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu sama batterie nag day waaj jeex te charge universelle laa koy chargé day waaj jeex xam naa incha allah man fii laa yemalee mbir mi di gërëm mbokk yëpp ñi nga xam ñu ngi doon déglu di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala yàlla defal jàmm àdduna ak àllaxira yàlla woon dëgg allahumma arina xaq allahumma arina xaq xaqan warzuqna ittibaa'a wa arina al-baatila baatilan warzuqna ijtinaaba yàlla woon dëgg ba dëgg leer nañ te mu dimbal ñu jaar si waaye mu wan ñu tamit neen ba neen leer nañ suñu bët te mu dimbali ñu moytu ko maa ngi gërëm ñi nga xam ni moom laa doon débaal yi ko ñaan yàlla jàmm àdduna ak àllaxira di ñaanal mbokk yi ñu doon déglu yëpp ñu xam ne vraiment débat bi macha allah man am naa ci mbégte donte dégg naa gars yi sànni xeer yëpp dinaa ci bés parce que def nañu débat bi saaga amul xuloo amul waxante wax ñaaw amul alhamdulilah rabbil alamin incha allah dinañ ko gën a def dinañ ci gën a waxtaanaat salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa bàyyi boo ma taxawale débat bi fii parce que kii di wax nii pour man waxul ak man ndax li ma koy laaj ak li muy wax bokkul moom leneen la ay ibnu Faris moo fu njëkk a tudd. ibnu labun man xaw ma lan mooy ibnu labun xaw mooy kan man ibnu labun ak gëléem laa ci xam ñiy jàngale azaka xam nañ ko maanaam nañ wormaalante bu débat bi xaw a metti tuuti rek nga num tuddati léegi nañu jeexal débat bi parce que xam naa ne moom du jeex tey doo fi indi lu jag te li nga liiroon jeex na yow li nga jàngoon liiroon jeex na bi nga sonnee ba sonn sa audio yu yeex yi ci ngay dem di dugg ci internet bi di wëriwaat baat yi te li ngay lire comprendre loo ko mënoo koo taxliil yoruma benn téere fi mu toll nii parce que defe naa yow mi wax ak yow jëru yor téere léegi benn leeral rek laa ciy dolli ndax dama ne woon ci ñetti phase lay leerale mbir mi ndax al asqam dañoo wax ne baat bi ñun dañoo firi ne mooy ismu tafdil la boo xam ne ñi ngi ko jëlee ci istaqaama mu jub kocc ñu ne ñu déedéet du noonu ñu ne leen nan la kon ñu ne al asqam koy ki gën a feebar lay firi ñu ne leen yonent bi de nee na uaku kama yuaku rajulaan nee na feebaru ñaar lay feebar kon moo gën a feebar moom mooy al asqam te yonent yàlla ibrahim nee na inni saqim man aji feebar laa ci lan ci nitam ñi xërëm yi ñuy jaamu ñu ne yonent bi moo ko ci gën a feebar fuuf bu dee loolu rek yonent bi moo ko ci gën a feebar fuuf moom mooy al asqam ndax aw nitam ñoo gënoon a metti nu ñu weddee nitu ibrahim ndax al arabu ashaddu kufran wa nifaqan kon ñoom dañ ko doon firee feebar defe ne day dëng faf mu jub ñoom jubluwuñ ci woon jub gi sax waaye faf na jub léegi ñu jàll ci ñetteelu maanaa bi ñu ne baat bi lafz bi du arabiya aamiya la waaye ba tey jub na ba tey bu dee du arabiya tim jub na lafz bi bu dee du arabiya tim jub na ndax baatu saqama
bi fatxi siini wal qaafi loolu adala lay tekki waznan wa maana mooy maandu na ndax ñetti baat dafa am saqima dafa am loolu li muy tekk mooy feebar na saquma dafa am mooy feebar na saqama dafa am bi fatxil qaafi baat boobu ba léegi dañ koy jëfandikoo ci al-lugha daarijiya ndax dama leen di fekk ci li ñuy wax ne lugha bi baat bi du arab lugha aamiya la ba buñ demee ci lugha aamiya baat bi day continuer di yenu maana ndax maandu lay firi foofu ci al-lugha daarijiya baat bi maandu lay firi daarijiya daf lay wax naan la saqim ruuxak saqim nafsak mooy jubalal sa bopp kon baat bi jub lay firi léegi bu boobaa su fekkee da nga ne saquma ismu faa'il bi mooy saqiim soo nee saqima ismu faa'il bi mooy saqiim boo nee saqama ismu faa'il bi mooy saaqim seen ismu tafdil ñoom ñëpp mooy asqam saqama bii firi feebar na ismu tafdilam asqam la saquma bii firi feebar na ak saqima seen ismu tafdil asqam la saqama bi nga xam ne dañoo fatxa qaaf gi ismu tafdilam asqam la mooy bi nga xam ne maandu lay firi saqama maandu na te lafzu boobu ba léegi dañ koy jëfandikoo ci al-lugha al-aamiyya kon amuñu fuñ mën a làqu ba sikkal baat bi waaw ndax fa ñu sikkale woon baat bi moo doon fan mooy nee nañ firiwul ki gën a jub ñu ne lu muy firi ñu ne ko gën a feebar ki gën a feebar dégg ngeen li ma ci leeral uaku kama yuaku rajulaani waa ji wax naa ba sonn nangu koo firi loo ci man ndax lim jàngoon ci ay téere sëriñam jeex na day mujj naan fu jawhar a jóge te ñun débat bi fu jawhar a jóge tax ko war a jóg ndax yonent bi ko jox taxu woon a jóg ñun li ñu taxoon a jóg mooy baatu al asqam la waxoon ne du noonu ñu ne ko woon noonu la bar waraloon débat bi am kon kay li jaadu woon moom bu ñëwee ci baatu asqam daf koy tasrif wane na baat bi du nii waaye moom du tasrif da ngay wax ma rakiik noonu rek rek di kii gi loolu kenn waxu ko kon xam naa foofu laay taxawee ndax bu ñu demee ci al-lugha al-aamiyya bi mu dellu baatu saqama maandu na lay firi ismu tafdilam asqam lay tekki mooy al asqam te mooy ki gën a maandu te bu boobaa kon ba tey maanaam yàquwul mooy yonent bi mooy ki gën a maandu soo ne yonent bi mooy ki gën a feebar ndax moom nee na ki gën mooy gën a feebar ndax nee na yàlla dafay nattu nit ñi selon seen ngëneel mu ne man feebaru ñaar lay feebar kon al asqam boo ko firee feebar itam yàqoo ko boo ko firee ni ko Cheikh Ahmad Tidiane firee rek na mooy ki gën a jub ba tey yàqoo ko baatu al asqam daal karaama moo ci nekk moom paaka ñaari bor la foo ko yónni mu dem noo ko firee rek mu yenu maanaa ak jawhara bi waaw allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima uxliqa bila shak walxaatimi lima sabaq bila rayb nasir alxaq bilxaq bila nizaa والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين